waaye su ma yow kat ab jigéen kan nga ab yàlla kat loolu kat la jiwaay moom li tax yàlla roy la bu yéen moom dafa mat baax a kon ñun tam loolu la ñu mat baax a te yooyu ji yëpp nekkoon ci moom mu yërmande ji ak am na nit ñi jàmm ak yenn nit ñi ak xeetal nit ñi loolu lépp suñu borom subhanahu wa taala mën nañoo wax dajale ne ko ci Ahmadul Xadim mi nga xam ne moo ñëwoon ñu wooteel suñu borom subhanahu wa taala ba da ci am ndigalul borom ndax buñ demee ci téere yi ñu bind ñu mën a wér sudur amul lay yi nga xam ne ko yeesalaat dañoo waxoon ne bokk na ci imaan yi sallallahu alayhi wa sallam ba adduna gis ci yàlla day yabal ay wàllu ñi yeesal diine yi mu ne nag yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal moom mu woote képp ku bëgg a jëriñoo mu jëriñ la ba tax na képp koo xam ne maanaam dëggal nga ko da nekk ci ginnaawam boo ko toppee te bu wér amul sikki ci ne suñu borom subhanahu wa taala nga jàpp ndax moom moo wax ci benn dénkaan yi mu doon wax maanaam bu yaa ba dafa def xaalis ko tuddee léegi nga di am résultat moo tax li ngeen am seen borom ndax ku wàcc sa borom waaye ci koo xam ne dañuy yàq loolu maanaam man ci la ñu rek moom waaye mu ne ku aju koo xam ne ci yàlla la aju mel nga ne ko aju ci yàlla ndax bu fekkee ne ki aju ci moom ci yàlla lay àggale kon mel nga ne ci yàlla la àggale kon ñun ñëpp war nga gën a feddali sunu kóolute ak sunu gëm-gëm ak sunu yaakaar ci moom nga xam ne ay ñay rek dañuy jural te lépp loo xam ne digal nañu ko mais ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla ak fonk suñu borom subhanahu wa taala ak fonk ndigal suñu borom bi loola lay wane ne nit ki nekk na ci moom mooy mu jënd yooyu kon aw melokaan la ay jëf la pas-pas la waaye du loo xam ne li ñuy wax rek la kon li ñu mën wax bari na lool kon ñu ngi yeesal suñu bés bi baax a baax gën a ñeeneenti ay jàmm bu baax a baax gën a ñaan suñu borom subhanahu wa taala xam nga kat ñun jullit ñi lépp luñ ñàkk ñoo waxal suñu bopp waaye lépp lu ñu daal ñoo waxal suñu bopp ndax suñu borom bi lépp lu ñu ab jumtukaay boo xam ne lépp lu ñu bëgg mën nañ ko daa amee lépp lu ñu ragal mën nañ ko daa am te mooy ñaan loolu jàpp naa ne leer nañu la ndax bii ñu di ko ne fii ñu bëri jaaxle woon nañ loolu liñ jaaxle liñ ñaane yàlla subhanahu wa taala wooy nañu loolu ñu bëri la ñu xëy ñu nga la wax léegi maanaam dégg gi ndigalu kilifa feeñ na si waaye ñaan yàlla feeñ na ndax yéen fekk li mu digle ñëpp dañu ko def li nga defee ñëpp gis nañ njëriñ man dafa wax ne wala qad a'taynaahum fil azaabi famaa stakaaru li rabbihim maa yatara'uun li tax yàlla dugal leen mooy dañoo taraawul yàlla ñooy ñaan yàlla bu ñaanee yàlla rek yàlla mën nañoo jëriñ baax a baax daal mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax a baax ñu ko waxee rek loo xam ne ñëpp xam nañ ko loolu wax dëgg yàlla rek ñëpp mën nañ ko jëriñoo daal liñ gën a yéen di jàmm bu baax a baax yàlla yàlla saxal ak jullit bu baax a baax da ngaa def ay xéwal yu bëree bëri bëri ñi nga xam ne ñooy bay ak ñëpp yàlla na ak ay nawet ci jàmm loolu ndox bu baax dara bañ màgg ñooy ay xéwal bëri maa ngi baal ñu baax di dégg ci kàddu yu baax a baax xam ne wax moom dafa xaw a gën rek waaye junj rek doy na borom xel yàlla yàlla dimbali bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh